nek suñu réew war nañ leen gëm parce que am nañu capacité bo xamné képp ku fi def dara day nga du yag amul demal dikkal dinañ la mëna japp dinañ la mëna atté dinañ la mëna tek liñ la wara tek erreur bobu day nga mom lañu def de sorte que amul tay ji kenn ko xamné ka bokku na ci ñu réew ko xamné mën nañ wax ni ka ki la mu di lo xamné ka lu doy war la day nga donc ay innocent lañu japp té yit même rené liñ ko topé dañu nekka mom liñ ko fatiyé ñu né ngiru dundam manam dafa melni ka ñi nga xamné ka dafa bok ci ñu tegg ñi réy té mënu ñu wax né ki mo réy manam mom japp nañ ni mom bok na ci ñu orchestre mbir mi ba ñu wara réy réy mais ba légui waxu ñu ku réy suma comprendre mënu ñu xam ko réy parce que ñom mbir bi fi nga xamné fa ñu réy ba tay téggu ñu fa tank ba tay teguñu fa tank donc bayot bobu all bobu ba tay ji ñu def enquête teguñu fa tank amul ben firnde bo xamne ke mën nañ ko jël woné ka né ñi réy li firnde né ke ñi ñoko wara def wala ñi jog rek né ke conquérer né demon né gis na na le tour César ak le Badiat ci fan yoyu le mbir mi am yaangi deglu bon et que ci ordinateurum gis nañ ci ay bataxal yo xamne bataxal yi wax yi dafa ñagas te wax yi dafa 10 wala dafa xawa jéggi dayo kon bok konk Casamas dafa ki na César Atul Badiat mom ñi mu andal dañuy yor ay gannaay di xex de nga kon bok xex bi fofu la wara jogé